أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله هداة المهتدين حق قدر مدار عظيم رضي الله عن شيخنا وأستاذنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عن أنواه سيره ما قوت أرواحنا إبراهيم بن الله عبد الله نيس أما بعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيي سانت يالا سبحانه وتعالى ديك نيانو ديف جولك سيمون تيونتال محمد صلى الله عليه وسلم di ñaan ngeemaan yalla yalla ci nga xamne moy sunu serigne ci wasile di ahmad do mohammed tijani way di ñaan ngeemaan bobu yalla na rogolat royalat wacc bes nga may khalifam di khalifa rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ibrahim do alhadj abdullah nias way di ñaan sunu serigne maulana muhammadul khair yana ki yalla yirim yalla xoy aljanna te yalla tass ci bakam di nuy ñep nuy l'islam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu di len ndoké di len ziar ci sen téway ci cour bi nga xamne mo lañu wërf tay mu aju ci ben laaj bi nga xamne kenn moko laajoon ci ginnaw bañ waxtane ci walum réincarnation mu da ci laaj dané lol moy tejeeli nek la moy tejeeli mu nek une bonne question né question bu baax ndax day confucius xam ngeen ko confucius dañ wax naan entendons-nous sur les mots éviter la guerre. Na entendons-nous sur les mots pour éviter la guerre. Mën nañ déggo ci badi pour mëna fekk li nga xamné moy xex, moy xaré. Nga xamné kon dikété ñak déggo ci badi mëna indi conflit, mëna indi ciow. Ba conflit utiliser sa batu guerre, mi xaré. Kon fañu déggo ci badi. Bo xolé faydu bi ñak déggo ci badi dafa créer problème bari ci faydu bi. Exemple tay xam nga bag bi ñu mëna def tay xam nga bag bi possible ndax lay jang mat ci mat bu ne lam moy triangle isocèle képp ku jang mat xam nga bo comprendre coup ba nga def ci triangle xam nga nangam sangam moy triangle isocèle bu keneen waxe leneen da nga xam da joom wala fa xamul tay ñi nga xam ne tay buñ ne actuellement similitude en mathématiques ku jang similitude xamal lu bëgg doon xamal la moy similitude en mathématique bo mokal li nga jang boko xamul moy li nga jang xamatul ainsi de suite bu ne cône bu ne ellipse bu ne nangam sangam ba dañ ci physicien bu ne la moy force ku jang physique té sérieux xam li nga jang mok di nga xam la moy force di nga xam bo démé bu ne travail ci physique xamadul liggéey yenu saaku wacce ki nga xamne jang na physique boko ne travail en physique xam lu mu doon et bu ko jël non ci biologie non ci médecine non ci matière yi yeb bepp xet discipline wala balon xet discipline yi lolou motax ñu mëna def bac coisé xam ku mëna ku mënu mais nay ci ñu bu joxone bac ci faydu bi ñu ñu noté day doon problème ndax té badi ku nekk na la neex ak firé ku nekk na la neex ak nam la arrangé ngey firé badi motax nak lolou bokkuna ci wol ciowlu bari li ci bi faydu bi buñu xëccé dem nit ñi xëccé dem na lé parce que do déggouwut ci badi utiliser badi ñuy firi té pourtant badi amna seen firi bi yag soufiane kay xam ko di utiliser mais légui mom comme dañu nekk ci jamm lay promotion lo am jënd crédit faydu promotion spirituelle la lo am jënd crédit motax résoudre les saturés bo am promotion amé and ak appel illimité de 20h xamma de minuit à 8h du matin bo xolé ñom ful la duñ wax parce que réseau est saturé bo jëndé bu dédé promotion té bo jëlé 1000 francs am appel illimité loolu fofu lañ tollu mo da ciowlu bari légui ku nekk nak ñepp jog li ma wax kéw Souleymane da ngay nekk ci ben affaire ci ngay xëc ngay gontu di ci nelo di ci yew nga wax ci ben concierge jugu fa li ñew na mo le rectifier mais na grave quoi fofu la fay toll deug
Quand moi ta question est beaucoup parce que madame bugue le tout autour de à tarif mais la définition ndax té li bay bu ko définir won rek mula xam nga fayou tay buñu wax xamal buñu xamal lan may haqiqa xam lan may haqaiq nda am ñu am sa boné haqaiq dañu fogné singulier moy haqu nga xam déjà ré buñu fa la tambalé haqaiq singulier moy haqu mais buñu waxo nit ñi lan may haqiqa lan may haqaiq bam la ci bop nit ñi kon ku nek di nga xam lan mo ma doon haqiqa ak lu ko mënu doon do gis ñent kañ yi daw rek nga ñe haqaiq ya ngoo sa do ñent kañ yi daw nga ñe haqaiq ya ngoo dedet parce que xam nga lu haqaiq bi nga xam la may haqaiq kenum fi du fekk gologu yi dem nga ne haqaiq gologu lay laajte ndax xam ñu lu haqaiq motax fulen neex ñu duggal ko fa fulen neex ñu duggal ko fa kon ci fan bobu nonu damay bëgg baat bu nek ñu ñu utiliser ñu xam baat lu ñu firi ñu xam baat lu ñu firi sunu lak pay en wolof wala bu ñu gëna min ku ne lak bu wala ku rek lak bi nga gëna deg xam baat bi nga utiliser comme ay baat arabe la la lay firi sa lak paré ñu xam aussi guru yalla bi utiliser baat bi lu ci jublu ndax baane anal khawm yatakallamu bi alfaz fi islahim laysa dans la zawiha mané gaari ñu utiliser ay kaddu seen waxin seen terminal ay dem ay terminal suñu waxe yo xamne nek li ngay deg ci kaw lo lay firi mune mais pour nga xam ko nak fo nga nan sen nan way lolu bo xolé dam koy utiliser firé ci ben bat nan tension xam nga tension suñu koñ bo déggé boy taxaw fi ci angle bi né dafa am tension ci koñ bi sank bu laccé demit à 14h moy diw bi ñu doon jappanté coupon jugon na lolu lay tension di firé may xex jappanté bo démé ci ñu jang médecine bu né tension problème xol la mo xam hypo wala hyper moy xol bi da fay daagu ba mi daw bop xol bi daagu ba mi xel moy xol limi yëdd da fay yeex wala bok da fay xel bu ëpp lolay problème tension bo problème xol la mais ñu jang physique bi né tension moy lan moy comme ba ba ben pendule ben fil nga takk ben boule ci ciat bi ben solide ci fond bi ci ciat bi da fay am ben force bu exercer ci fil bi force bu tudé la tension di difil kon gis nga mot tension ñu ko utiliser rek amna ndimi firi amana benen fan mu na fa firi lenen comme tension ba da ngay deg nan dafa am tension xuma de lay xum nako tudé non la ko anjou tension oculaire dafa am tension oculaire gis fofu tamit ci ñi fajj walu ophtalmologie gis nga lenen la fa doon kon mot na un mot na de sens que dans son contexte kon bat bi pour mu am maana am signification fa ñu xam fu ko utiliser fu ko jëfëndiko mais un conquérir des textes day indi problème day am malheureusement nak nit ñi na duñ définir mota question yi dafa bax xam nga buñu définir lu bax concept yu utiliser ay khadara ay haqiqa ay mazhar ay alam ay daaira ay buñu utiliser lu buñu définirul avec le temps affaire day gëna compliqué di gëna lendum ndax té lolu model bo xolé chrétien yi xam nga chrétien yi lutax ñu ag ci ba japp na insa doomu yalla la xam nga lamay problème wax len ko tay moy les hébreux les anciens hébreux sen mam yahoudi dañu utiliser notion de abnaullahi pour wax nitu yalla yi té lool langue sémitique xam nañ ko langue sémitique arabe langue sémitique la motax ci awxar nga fekk yalla mu na bu wax voyager nak ibn sabil littéralement moy doomu yon chemin le fils du chemin lolé firi bu mota mo boko firé mais du xam nga né yon du hëmb bay matu bay ju doom yon chemin bi du ko def mais lu ci djublu moy ku takok yon c'est un voyageur mom du tok puta dafa takok yon foko fekk nga tukki rek bu dalé fi ñaay fon djug dem ko newat arab tudé ibn sabil bon day fek sen aline mo wax ci ben wax mune kunu min abna'i dunya wala takunu ala asafullah mune kunu min abna'i akhirati wala takunu min abna'i dunya sen aline mune kunu min abna'i akhirati nek len ay ci ay nek la ay domi alakhirah mais bu len nek domi aduna mo gisuguma xale bu ne aduna bayam ba aduna ndey gisuguma na gonne gune alakhirah moy bayam ba alakhirah moy ndey deggo ben sunu tay alakhirah day ngenté mais lu ci djublu moy waxin la langue sémitique dañ koy waxé moy bu ne abnaul akhirah mo nit ko xamne daf alakhirah moko yittel moko ñox di ñafé di liggéey pour alakhirah
buñé abnaaw dunya ma ni ko xam nitu haduna la adna moko adna kessam moko soxal yengoo mak daw mak leppam adna la même bu nek ci bi yalla ci bi fayda di wax ay di expliquer ay vie ay buzz ay yoy la out pour xala ji ñu koy nobok mbalam ci am ak mba daraja bege buzz mi fi adna kessam moko ci moko yittel mais abnaaw dunya kon ci ngey degel abnaaw lahi dam na ne ab doom yalla yi du doom do ko fiyé lol mais moy la moy ñi nga xamné yalla mëna yittel ñoñ ñu rabani yu ni nitu yalla yoy nonu langue semiti dañ leen doon wax abnaaw lahi doom yalla yi bu lay kenn ñu ibnu lahi doom yalla mais du fi na doom comme yalla diko juma nit na moy nitu yalla kon ko xé ci yoon bi ne le ibnu sabil dama ko xé ci ibnu dunya ibnu akhirati ibnu nangam sa ibnu mal ainsi de suite non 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 lañ dañuy waxé nonu mais bañ jëlé bible traduit ko ay en latin ak ay en grec ay ay sa bible jëkki ay 70 vulgate ay yonangam sangam ñu quoi bible commencé juggé ci langue yi nekkon bu jëk ba ñew na ci ay langue latine ak ay langue grec bobu la afay commencé am bu mu duggé français ak espagnol ak jola ak ndiago lu dem parce que dañu traduit littéralement badu ay fils de dieu bañ traduit littéralement fils de dieu nak initiation bi doxatul amam rupture ci initiation bi gaay yaakaane jésus yalla moko jur lol na nek problème mota yalla bu dey dal gaay ci le fekk ñu tay yalla dom parce que duñu ñëk ñaka daan wax xam lu ñuy wax mais ñëk mujjé wax na té réew ci concept yi ko yo na day nek des côté dañuy réew ci concept yi nek des conceptiques ke mu leen dimbali bu rew dañu gëlem non yalla don dal mota notion bu ko du définir deg lu ne buñé ba gaay na Suleyman mu nek haqiqa dilim Suleyman Yassa Diop Abdoulaye Doumbia Jomay Fay Ousmane Sonko mais parce que may problème la mais ñu xam haqiqa xam al haqiqatu yal haqulati la tudkul absar nonu ko serigne bu defini rewone mu ne haqiqa moy deug bi nga xam bu diko taj bu diko gis bu du ci yegg kon nga jël ay nit yu taxaw ci mbéd mi lolou mënul nek insuffisant kon mo taxal dama insté question yi amna solo de définition yi moy tax ñu xam fuñu jëm ba paré dénga légui nak buñ bëggé dugg ci tejeel li ko lo wafa ci doomu yalla sa waxna sa mo taw xana nan wa qalat yahud uzayr ibn allah wa khalat nasara masih ibn allah mune yahudi nenañ uzayr doomu yalla nan chrétien nan masih insa doomu yalla parce lo sen waxin la mais ba initiation am rupture ci initiation bi dañu mujjé gëna def la ay dom des fils biologiques wala xofu ñu ko mëna jappé ba lool indi ngeulmand sen bi yalla yalla ci lool légui buñu ñëna ci li nga xamné may question may lan may tejeel li buñu d'accord ci li nga xamné moy cheikh diane lu mbax parce que na faydu bi nak buñu jaawale fiabilité et infaillibilité buñu jaawale fiabilité infaillibilité on peut être fiable sans être infaillible amna ñom ci faydu bi isnos ñu fiable lañu man ba bu ma waxtane pay dama mëna ma demal ci diiw lu wax wala ba nga deglu diiw la ma sikka moko nak dafa diiw mu niim muy talé bay may talé bay muy lazim may lazim muy wasfa may wasfa muy khadam may khadam yam yoy la yo lu waj ni ki mo abou hanifa ta wax munum rijal wa an wan hanu rijal ay goor lañu ay goor lañu kon koku set il est fiable mais il n'est pas infaillible fi ñu infaillible actuellement ma aras mun fi al ilm ñu sax ci xam xam fi ñi la banka sa baram yonent akam cheikh tidiane akam cheikh ibrahim ku dul ñoy nak xana khutbu zaman bi il est infaillible tew ken ciol xol dañ koy lambatu rek nak ken daju ko dañ koy lambat rek amu kenn ko am yaqit ki ngay wax nga gëm moy khutbu zaman rek si njott bu rafet al xam gëmal na parce que gëm na di moy khutbu mo gëna sedd wedna di wax na di du khutbu parce que rafet njott ci yalla rafet jott ci jaamu yalla mais ni dal moy le temps constante ñom buñ waxé ala ayn wa rasi buñ waxé amul discussion dañuy appliquer ku du ñom na bo waxé nak goolu ñu waaw té khutbu zaman na man mi sa mëna wone kenn xamul c'est peut être na faqasal dox bu faqasal daan ci ben deugul may khutbu zaman bi jek na la lo c'est une pigant OK légui chatu jani nga xamné ci non seulement il est fiable mais il est infaillible donc dafa jangal ci jawahirul mahani lamay tejeeli mune wa haqiqatu tejeeli hu zuhur cheikh jani na deug tejeeli moy feñ wa légui nak xam nga
les discours des saints sont elliptiques. Moi, le discours elliptique que j'ai dit, c'est du mat. Dañ koy wax non am luñu junjé rek lu sax suñu grand koñ wax dama instu biñu génné grand yeen famé koñ ba suñu ben grand da lañ wax ben affaire mu ne kuluman science day mën jëli kuluman science day mën jëli ça di que moy wax bu yegg dafa ko mom te fi dox neeku fi yakana ñom dañuy junjé ay joxagn la mais buñu junjé nak nga mëna dégg luñu junj lu mu doon wa il parle en filigrane moy à chaque fois discours bi amna lèse waxul nuko baye waxe won oustad papa oustad Ibrahim Diop may baye mahmoud munoko mahmoud munoko nam muné buma dé wax ak yow dé dégg lam wax té waxumako kon ñom bo dé dégglu sen wax ba ngay lire sen wax da ngay xam les waxul gi mo cheikh yalla dafa né tajil hu zuhu tajil moy feñ mala la tajil xam nga la nga wo dégg li nga wo dégg xam nga mala moy feñal feñ yalla day feñal feñ salam feñal au même simultanément au même instant lo ma tejeli tejeli moy feñ mais da fay feñal ci lamu feñal ci lay feñ motax mané moko do ci français moy la ce qu'on appelle tejeli cette existentiation assortie d'une manifestation cette existentiation assortie d'une manifestation yalla da fay feñal feñ ci lamu feñal wala ma tejeli li na tejeli na cheikh janen yalla kay def en tejeli bi na yalla mo koy def man tejeli ma sampa tejeli wul sampa dafa jur mo judd mais tejeli wul ken tejeli wul na yalla mo koy def mo tamone wo tejeli al haqq mo ne tejeli bi nga xamne haqq def nako mo ne bi zatihi fi zatihi li zatihi an zatihi tejeul bu jekuma tejeul ñom haq def nako bi zatihi defé ko jëmmam fi zatihi def ko ci jëmmam dans son essence na an zatihi wulis jëmmam li zatihi ñel jëmmam tejeul bi mën al haq rek def bi zatihi ci jëmmam la ko defé xam nga zat bi mi bo xolé wax ji wax na zat ba mi ñenti zat ñenti zat lepp ñenti zat ci ñaata zat dañuy delo ñenti batu zat bi utilise ci ñaata zat lañuy delo ci ñaari zat bu ñëk bi lan la benen zat bi zat mujahada ñaari zat la zatu aliya zatu mujahada xam nga discours nit yalla yi comme jawayil ma andi sëñu téyé bëré mais c'est un compendium moy résumé c'est un résumé il faut dafa laaj ku ko xam firil lako ku ko xam firil lako ñu wax na zat ñenti yoon mais ñenti baabi mi utiliser yep day delu ci ñaay zaatu muy zaatu aliyatu ak zaatu mujahada muy l'essence sublime ak zaatu bi nga xamne mujahada fa rafle wulis lenen mom la ahadin bon la baye nan zaat wala baye nan la nisbata fihi ahadin amul rapport ken muy zaatu mujahada bi dafa rafle ci nisba legi buñ ñewé mané bi zaati da tejjili bobu yalla ñëk def dafa sukkandiko azatul aliya le sukkandiko def tejjili mo tam li bizati da tejjili bobu nak mu def ko fi zati ci jëmum naka def fan la def tam moy zat bobu fu mu delu ci ahadiya moy zatu mujahada bi waye bu defé tejjili bi nak da fay won ginaaw zatu aliya ci misal mo tam na an zatihi walis jëmum da day won ginaaw zatu aliya mais li zati me tejjili bobu ñel na jëm muy ahadiya tejjili bi ahadiya la ñel ko yalla dafa def tejjili bi ci ahadiya ba pay mu ñel ahadiya mu ñel moy ahadiya moko mom moko appartenir mais def mais dafa def tejjili bi na day won ginaaw zatu aliya te zat aliya le sukkandi ko def tejjili bobé di nak sayuru mokay deg ko xam eusel xam bu wër ko xam eusel xam bu wër moy tax nga comprendre li motax tejeli bi nak mané bo xolé ba légui gennu ci cadre zat ba légui gennu ci cadre zat motax la manifestation est immanente c'est une manifestation immanente man nak suñu waxtan boko dé déglu fokk sa xel mi di dawlu baye na ngay def ni dem gauche dem droite ndax té maarifa dafa am ande cette science ambivalente
dafa am une dafa la fa dafa am ambivalence walu maarifa moy rien n'est fixe affaire biñ pak ñaay bor la goupalé mu yob ko tass ko doon waxé wa comprendre xamni ibn arab muhiddin bam tante ibn rushd yaakaar may avicenna ibn rushd may avicenna avores kan la ci ah ibn sina may avores ibn rushd may avicenna kona avicenna ibn rushd xam xayt papam lo won mo c'était un philosophe de l'école de socrate ou d'aristote de l'école d'aristote ba ibn arab diko dikkel ibn arab dafa nekkone nanté na ci rew mi xam nga amono culture ko c'est un gars très cultivé nak motam may fa nak culture da kay dimbal des cultures dimbal may fa de aw xon xaji ci bop golo de la waji waxon Ousmane Sonko nan aw xon xaji ci bop golo mais may fa tam xaji ci bop mbam ko de waxu affaire bi nek da nga yew ni tak sen gem ñoo ci tubey daw dina nga dugg ci du lon de mais il est très cultivé mais nanté le won dundu nanté and ak bomb buri di nos ne ci ben soirée ni bëggé xam nga xol lu fa nekké won xawma mais daal amna soirée mo sa tout dire djéggi djék rek mu dégg ben baab nakoy o mohammed yow mohammed est ce que li lañ la bindé won xam nga mohammed la tuddu mu daw génn bam daay génn après ci la dem dugg ci amer né da fay at da fay retour spirituel ay xalwat motax ñu né mom dafa am fatou la tam même serigne mom fatou dikkel nako la tam même serigne motax nak ñak serigne djigul kenn sax da mom dana ba am fatou outil serigne nak légui bam dé bañ digalé ko ciowal boy bi gosse bi légui sa way ni ko doy walu ko yéme la né ibn rushd muy avicenne bëggun ko gis pour waxtaan ak mom mu xarit papam la won beuzu papam yoni ko pour mu sem séti ko pour l'occasion pour ñom ñu dajé baka ibn rushd gisé mu seen ko ñëw mu taxaw nuyu ko doxalante ñom ñaar tégenté bat fi niko talibé yi défé mu sëwiñ ci après da xéné mu xol ba ci yagg da né waaw ibn rushd mo né wi waaw ibn nu tudd muhiddin ibn arabi nako waaw bi ni muhiddin djéggi djéki nako dédét nako mu nako da ko waaw dédét ndax néna taxam né dédét da fa né waaw ndax ba mu comprendre lu ibn rushd bëgg wax mu né dédét ndax ibn rushd da fa né ci al futatul makki ibn arabi nane ibn rushd dafa wax ci xelam da ko dafa poser question ibn arab ci xelam nako ba xam ñun philosophie suñu raison ak suñu raisonnement fu ñuy yob ak yeen soufiyan kay seen mushahada fu ñeen di yob c'est ben la mu nako waaw ak deet mu tontu ko waaw ba fay nako deet ma après nak bam ko ne waaw bam ko mu nako naam ne ko la da ne wa bayna namala ta tirul arwah min mawadiha wa ahnaq min ajsadi ajsadiha mu nako digeenti wi ak non ci le wuy di génné sen place waye ci le baat di bay na ci lay dag taxli ko ak sen jëm wa digeent bobu la réy ñu bay ci len déwé ala ci len gëré digeent bobu digeent waaw diit bobu ala ci la déwé ñu bay ci len déwé tay bu sax ye amon tay sax ñu bay ray nañ len tay ci digeent waaw ak diit bi ma lu ma ci intéressé moy lolu moy la base de la métaphysique islamique entre le oui et le non digeent bobu boku mënu maîtriser islam ci métaphysique islam amon ci place buñ do waxe togal ci ginaaw ngeen la dégg moy l'ambivalence bu may wax mod waxo toute la pensée d'Ibn Arabi est ambivalente bo ba légui na soufiya ke sen xam xam dañu ci ambivalence bu ne immanence la transcendance bu ne la zat ne la wujud bu ne yalla dañ koy gis na yalla kën do gis dañ ci yegg kën du ci yegg dañ ko xam kën du ko xam lolou nak digënté bom bayna nam wala tatiru arwah mi atamin min mawadiha wa ahnaq mi atadiha lolou may fondement bi c'est la règle d'or qu'il faut retenir hein OK ba am ñu ne mané kon motam la tejjili bobu yalla def al haqq def ko sukandiko zatu aliya wala wali zatu aliya def ko ci zatu mujahada mi ahadiya mu ñel zatu mujahada mi ahadiya tejjili bobé mané la manifestation immanente parce que bele gënaguñ ci azal té lu mu namon moy transcender azal pour mëna fën ci abat mais bele gënaguñ ci azal c'est immanente buñ ko waxé ci langage jam optique on dit que la lumière allahique a été totalement réfléchi. La manifestation est réflective. Mais djallul, tajjali bi djallul. Mo suffi anke na yalla dafa ñu def tajjali, tajjali bi djallul, c'est défé tajjali une deuxième fois. Mo tamé ku def bak tak ba do du fak. Xamal na yalla mo ñëk tak.
ku def bak tak ba do dug fak xam na yalla mu jël tejjil tak euh bu ñu def tejjil dañu def tejjil tak motax mané ki do mo ki sa wax nako num tuddu comment dirais-je encore le grand philosophe Socrate mané la chute n'est pas un échec. L'échec c'est de rester là où on est tombé. Na daanu du moy da nga échouer, échouer moy fa nga dal nga do fa jugat. Teud di joye rek yakuna sama adna yakuna. Ay dedet nono mané lolou du nono. Mané bo daanu da ngay jugat faqas feugut ndax yalla ñu ko def te jëlli te jëlli bu jappul moy woné né du mané yalla yalla mbatawul daane anti guémé wax dafa jafé moy échouer na. Anti guémé quoi anti guémé ko xam luma wax nak ngi yalla bo xamul bo tontu nak. Xalé do gaaw ci vidéo. Wala ben beuf d'aptitude pour def les faire des vidéos na nga tek layi tejeli bobu nak cheikh diane nané la itlaha li ahadin alayhi cheikh diane nané tejeli bobu ken amu ci accès ken ak ken du ci ak ken amu ci accès motam wax ci beno dané man do mani da ma'rifatul kuni fat kafara quiconque prétend accéder à l'essence est un négateur kuy ñodd na mom di ñodd na mo agna ci zaadu cey jaan na yé wéti kadal yé feur la mané koku heefeur la kon tejjil bobu kenn du ci yegg motax baye dané képp ku la da nga jëflanté ak yalla té do jëflanté luddul yalla luddul ci jëmmam baye néna do mësa jëflanté ak yalla pu woné na zaatu ilahi zaat bobu kenn du ci yegg moy manifestation bobu kenn amu ci accès mom la bo démé ci ndax min la diko wax na maarifa mom ak yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moko mak maarifa mi ngi tambal depuis le zade deden ci tole aljana la maarifa tambale wacc nak fi jamlo ju nek nak waxin bi muna wuté waxin bi muna wuté mais ñu xam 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 bi dañuy retuy muna retrouver dañuy may def socrate bi archéologie de la gnose archéologie moy dugat ci fossili manam ci lim tuddu vestiges yi gaay bayyi ci yahudi ci nasaray ci indi ci bouddhiste yi ci vediste yi ci zoroastrien yi nangam sangam bu fo fouyete dina gis lo xam dana xam li xam xam la moko agul fofu nak ngal la tey sa lamenté nopi te dox sa baat nga tey umad yo nga dox tokkata nopi ewul akhir say baat ni rek demal fofu mais nak ni day dem baag ci meuna nek archéologue spirituel bu defé archéologie métaphysique ñi nga xamne dañoo tollu ci ay ferrayo lañ ci bëgg na di reuy lamine mënu na sa kon sëriñ bi ñu ne kon mané kon li xam xam bi yag na ndax zaatu bi nga xam kenn ci yegg moom la yahud da tudde en sof bari dans la kabbale juive mais le kabbale bu ko xamé l'enseignement ésotérique du judaïsme da nga tudde en sof ñu ne kenn du ci yegg kenn du ko xam moo dafa def fomu def fomu def te jël li ci ce qu'on appelle les séphirot pour que alam bi univers mëna feñ loolu ñu xam sey am na lu leen jox moom égyptien ndiki moom tuddu won nun yalla sa won wax na ci ak xam loolu xala ma su ko manta bi ni ma dafa ko mañ nun mais comme aussi julli ñi da bay ay mañ nun dañuy dégg lu teel lay teel la teel rek ne mata ga dam na te teel go dégg da du mata ga dam ya dégg fek nun gog akhwan ñun dañu gëna ci wax sun téré bi moy le livre universel yonte mohammed sallallahu alayhi wasallam mo le prophète universel il détient le message universel kon téré bi dañu wax ci lepp lu ko lu concerne doom adamay téré dañu ci wax ñu ko mëna dégg dégg ko ñu ko mënul dégg nak mu nek ay libre lepon da la wa ma kay na asatir lawlin na lebu gaay jëk yi kessé mais ay tiaxan la mais nun gog akhwan di wax bu ko waxtaan dañ ci waxtaan bu ko taamé benen jamono dundu gi bayyi ñu fa wëgi yam bi tal gi ñaan lañ ko yalla gaaw ñu bayyi ñu fi dañ ci waxtaan ci nun nun bobu day delu ci martaba kunul haqq bi nga mëjjal kenen kenn du ci yegg égyptien boko égyptien ñu jàngalé nun fofu lay delu de delu patay tamit ci li nga xamné mom la mo tuddé dal théorie du big bang muy le point néant bi nga xamné à l'origine mo fi nekkone point néant bobu nak mo def des tuddu explosion par des réactions de gaz par des réactions de gaz ba univers bi ci la guéné motax bay bam ñi xaw bëgg jàng la théorie du big bang bi kenn ci yitt aucune tu xabla ta en rufin dafa am fu point sa fu gëna neex mo ne wa ahmad sirru zati wa zati sirruha tasawa idrakihi jildu wahina
bi kenn ziyati ukin khabla ta'arufin tahaka min zasirin ma kana sakina bi zaka bala tashtit min nahwi sirrihi wa hulqat min zaka zaman ilahina wa ilahuna ilahuna fa ahmad min ahmadu amadu mu yenta al muhammad sallallahu alayhi wasallam siru zat min moy mbotu zat gi mu ne wa zat siruha mais zat batay moy mbotam mom lolou ñu xamul la cyclicité de théophanie la cyclicité de théophanie bok xamul li do ko na fi la cyclicité de théophanie fala ahmad yenta al muhammad sallallahu alayhi wasallam fala nek mu nekké siru zat ak nu zat nekaté sirum han xamé lu bëgg wax inshallah ñu xam déjà vu déjà vécu ci nima ko jàngalé xam na lan la bëgg expliquer nga xam la nature cyclique de théophanie tajliyat ni lay def tajliyat di baxi def ma yenen ni gaay dañu ci ñew inshallah modon tax sa wa idraki jindi wahina mu ne muy ponkal muy kulompañ ken am xen am accès ci lolu wa lima intéressé may bi ken ziyatin ci ken ziyega aucune tubane fa la ko won xabla ta'aruf ni jitu ta'aruf ba ben mazhab ben feñu amul parce que ci arif ne nak ta'aruf ak mazhab ay asma mutaradifa lañu ay sunu day wéccante mune bu tam la ci makka mune bu ko ku taxaba ta'aruf tahaka min zasiri ma kana sakina ma la nekko di neub ci mbod ma bay lool moy def mouvement moy yeungu mune biza ci yeungu bobu nek badale feñu tashtit muy yi ngi gis différenciation yi bizum biri wute yi commencé feñ mona wa hun li qat min zaka zaman ila ilahina ilahuna mona tej te difference as wute yi mu tejil yaadi daldi aji depuis ci jamono joj bu fuñu dandi wax ak yow tejil yaadi ya ngi daw baye den tejil ben taxaw ñu ngi daw kon luma intéressé moy boko li beuy bi baye bi nga rapproche al théorie du big bang day gis ne kon amna ñom ñaar amna ben ay similarité yu bari wa sa danaka mu nañ sa superposable ñom ñaar de nga kon luñu tuddé le point né ya dans la théorie du big bang moy zaatu bobu nga xamne moy le produit de la manifestation immanente bu azal bobu nga kenn du ci yek cheikh jane wala itlan li ahad alihi moto ya dan waxon la fofu la yalla waxe la tuddu kul absar mune gindu gis yi duñ ko daj gis yi duñ ko daj lahul qaim fawq ibadihi ndax mo dafa note ci kaw ay jam batay waxan rahman wala istawa yalla dafa yemo ci kaw arash arash na bayna akbar makhluqati moy mindi fu gën ma ci mindi fu yalla te lo xamé ma haqqat muhammadiyya yalla bu transcender haqqat muhammadiyya transcender lool lolu mo dafa fa transcender haqqat muhammadiyya ndalo on est dans le cadre asalik deug kon li moy tejeli tejeli bu ñeuk ni sey jall fi na tejeli sey yalla ke fi ñet fana ya fi tejeli ci ñet fana la ke fi re fana bu ñeuk moy tejeli bi nga xamné yalla def nako sukuntu ko zat aliya tejeli bi ñeel li nga xamné moy ahadiyya te ahadiyya bobu na nek batay zatu mujahada tejeli bobu kenn du ci yegg kenn du ko xam kenn amu ci accès mo tejeli bu ñeuk salam serigne bi ñoo gi lay demo serigne bi ñoo gi lay demo serigne bi ñoo gi lay suya allah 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 sang bi ñun ñoo ngi ni buñu delo di jox nañ la ruuy sey nañu jew abato lo ci dabo billahi wallahi sidi para lañuy dabo.